assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki juliti mbokki talibe yi ci digalu serigne touba cheikh mohamadul muntaha mbake khalif general des mouride yalna fi yag lol tewer ci njitu serigne ndiaga sek jeurigni daaira tarbiyatu wa tarhiya li kulli man yahtamu li khidmati cheikhul khadim ño am bekte di yegal ak wo mbokki juliti ak mbokki talibe yi rawatine nak ñepp ci aju ci daaira bi liggeyum ngob buñuy amal ci toli serigne muntaha ye nek ci tipe ak mbul liggey bop nak di mbay mi nga xamne ni dongoy tarbiya yi serigne muntaha bayon nako ñu tollu ci war ko gop départ bi nak ñaari départ lay doon bi jekk bi ñu japp ko samedi ñaari fan ci wéru octobre 2022 ci kër Seigne Muntaha gi nek ci Daru Tanzil dimanche ñetti fan ci wéru octobre 2022 bu 7h jotté dinañ amal départ ci kër Serigne Bassirou gi Touba Daru Minnan di len fatali nak né liggéey bobu ñu ko wara amal ci tool yi nek Daru Salam Tipe ak Ciambul lolu taxna nak ñu ngi sakku mbolém ñi nga xamné ni dañoo joggé fi ci Touba mën nañu yëm ci tool yi nek Tipe bu féké tool yi aju ci Mbul ñi dëkk Mbul mbolém dëkk yi nga xamné dañoo nek fofu ci Tundu Mbul man nañu daldi yëm ci tool yi nek fofu di len fatali tam ne ñi nga xamne ño nek ci tipe bu fekke agal nañ seenu liggey te ñetti waxtu jotul man nañu daldi dembul jappale mbokki talibé nek fofu di lol sax ñu ngi soñu ak sakku ci mbolé mbokki talibé ñu def pestef ba liggey bi mëna agando liggey baangi non kep ku ci bëgg ay léral man nga woté ci numéro yi man nga jokk ak Serigne Khadim Mbake mu Serigne Tierno ci 77 320 67 63 wala Serigne Bassirou Ndiaye ci 78 104 50 56 wala Ibrahim Astar ci 76 283 56 83 wala Serigne Muntaha Niang ci 76 028 88 07 di ñaan képp ku fa tew yalla nga dajé ngeureumal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci barkep Cheikh Mohamedul Muntaha mi nga xamné ni mom lañuy defal liggéey bi wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Am sunna rek kay te suuf bahal adandem mom fa wutek sunna ndigam beug nga raw xel ak haaw te suuf bu nit ñi di xanti.